jërëjëf mbokk yi yéen ñi ñuy seetaan ci naataange làmb ji maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay bu baax di kontaan ci yéen comme niñ ko daan defee rek saa su ne di nuyu Sa Touba mu Serigne Saliou maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziar sama waa ji maa ngi koy nuyu di nuyu Serigne Xaadim borom Kawar maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziar petit promoteur maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar di la jox sa wàccuwaay di la ñaanal jàmm képp koo xam ne yaa ngi seetaan ci naataange làmb ji rek ñoo ngi kontaan ci yow bu baax a baax fekk la fa nga nokk jox la loxo comme niñ ko daan defee nuyu nañ ñëpp di kontaan ci ñëpp te nag ñoo ngi fii ci Thiaroye Lamsar seet si fi benn champion boo xam ne kenn di leen ko présenté muy Sentel Junior démb la doon bëre ci journée Fallou Ndiaye bi ci digganteem ak ki nga xam ne mooy paquetage yàlla def mu am ci ndam tey ñu ñëw seet si ko fa séenee waxtaan ak moom seet ak moom waxtaan bu yaatu mbër nuyu naa la bàyyi la nga nuyu ak ñi lay seetaan. Diop fay naa la dinaa ma sant yàlla julli si yonent bi di sant samay ñaari waajur di sant maam ñu jàppale si làmb ji bu baax di sant ñëpp di sant waa Lamsar bi waa Bloc Sèye Dinaara Thiaroye Géej maa ngi bëggee ñëpp waaw di sant ay Cheikh Yanka Serigne Fallou Mara ay Yaay Fall maa ngi sant képp ko xam ne doon nga sonn si làmb Sentel Junior rek Sentel Junior moo lay sant bu baax di leen nuyu di sant waa Xombali tamit ak waa Diané waa Diourbel waa Ndofène waa Mbulaan maa ngi sant ñëpp waa Diourbel yëpp tout le Bawol bépp maa ngi sant gis naa seen taxawaay sama lamb yi. Sentel combat bi démb moo nekkoon sa ñaata combat. moo nekkoon sama 6e combat. 6 combat ñaata victoire. 6 victoire. 6 victoire. macha allah am na solo Sentel combat bi noo ko préparé. combat bi préparé naa ko dama ko préparé ba feebar sax. waaw dama yaram bi yëpp daal xasum looro la. xasum looro. waaw dama see tooy ba sonn. waaw mujj gi dama arrêté woon xasum looro bi sax ba doon bañ mu def may biir bi daaw ak yoon. waaw sonnoon naa sorom loolu démb damaa dem hôpital la ñu téye waaw. démb da nga dem hôpital. waaw ñu téye ma si guddi bi nga jógee làmb ji. waaw. da ngaa jógee combat da ngaa bëri ba pare dem hôpital. ñu téye ma damaa feebaroon ci préparation combat bi. da ngaa feebaroon ci préparation combat. kon dernier jour yi ci combat bi nekkoo woon di entraîné. non non. da ngaa feebaroon bu tëdd. tëdduma woon tamit doon naa ko maintenir rek. doon naa entraîné tamit. mais loolu tamit est ce que nekkul risque quoi feebar ba pare dem di bëre. da nga xam fu làmb ji fu mu mënoon a yóbbu rek. waaw tamit ak promoteur duñ sonn seen làmb. yenn feebar yi ndaw yi dina tax ngay tëdd ay tooy ak yooyu waaw. am na solo sa diggante ak paquetage démb dañoo gis tamit combat bi mu yàgg trop. mu dem ba mel ne yéen ñaar bëggatoo leen dara ci combat bi mu mel ne dama fa gis signe de fatiguement ci yéen ñaar ñëpp yéen ñaari mbër yi. préparation bi moo doyul wala nan la nu mu demee doon. préparation bi doy na andi na doole mais nga bëre ñaara koy def. waaw te maam bu risque yooyu ba naa kaa def bëgg a jël lamb man kese di ko bëri. waaw di ko bëri lépp ba naa kaa def su ma bëree ak yow nangoo bëri. su commencé am avertissement nga bëri avertissement damay téye sam bopp waaw. waaw dem dama gis loolu dama gis ne da nga taxaw da nga am 3 avertissement moom moo am 4 yow nga continuer taxaw. parce que boobu ba arbitre bi ñëwaatoon daf koy disqualifier yow nga am 4 avertissement. léegi ñu gis la yow nga continuer taxaw dafa mel ne moom mujjee ñëw. moom action moom mujjee ñëw si la jëlee bi amee. mais taxawaay boobu noonu signe de fatiguement la wala yow yaa ko bëggoon a bàyyee combat bi rek parce que yow yaa ngi si say avantage. parce que maanaam cuune mënul weesu nga am 3 nit ki am 4. nga ne da ngay accélérer si kawam su accéléré si kawam te moom nanguwul ñëw koy daa taxaw di ko xaar waaw cuune mënul weesu yow nit ki mu ëppale avertissement pare nga ne da nga koy dem di attaqué te soo ko attaqué nag maam léegi suñu la daanee foofu luñ lay wax da ngaa yàqam di combat bi daa am 4 yow nga am 3 doo taxaw nga déglu ko doo tax dina ñëw ba ma taxawee déglu ko ñëw ba teg 2 pas arrière xam ne dina ñëw waaw donc si damay yaakaar ne damay ñëwaat parce que daa seetaan sama dernier combat ma yaakaar ne dinaa ñëwaat ma teg 2 pas arrière wan ko ne maam soo ñëwul du ma ñëw loo si bañ a bañ ma ko moom mu jël ay décision boppam ñëw waaw ma juumloo ko. nga juumloo ko si la jëlee bi amee. ñu gis bi jëlee bi amee nga daw ñëw lu spectaculaire mais dañ la gis Sentel yow nga mel ne yow da nga jël sa siège teg ko Géejawaay sa diggante ak waa Géejawaay lan la. sama diggante waa Géejawaay du leen lu ñor sama xaalis sama million si ñoom la ne waaw te sama teranga la am fu ne dama koy jël. mais est-ce que say adversaire Géejawaay rek lañ nekk. sama benn adversaire benn Géejawaay benn adversaire laa fa am. mooy kan muy moom. muy Picc Dex. kan mooy Picc Dex. moom. waaw Géejawaay man xaw ma fa mbër bu tudd Picc Dex de. Dame Junior. waaw Dame Junior dafa nekk si contrat moom ak Nandi Fall. moom Nandi Fall su jeexee su tasee rek maa ngi ku pare rek.
bu tasee pare na ku pare yow ku pare nga wala Dame Junior ngay pare. Dame Junior laay pare mais Nandi Fall su ñëwee tamit baax mais Dame Junior lu mën a jëlee ci Nandi Fall bëgg nga. bëgg naa maa ngi xaar. mais dañ lay gis nga ciblé Dame Junior depuis sa combat ak Soura ba léegi. même da ngay ñëw di signature ak Soura sax naan Dame Junior ci yow laa jëm si loolu lan moo tax nga ciblé Dame Junior da ngeen am règlement de compte wala lan la. ma daan sama mag moo tax. dama daan saban mag la daan. yële baaba. waaw loolu moo tax nga bëgg a dem fayu ji loolu. waaw mais Dame Junior tamit nekkul ñebe de. dërëm. Dame Junior ngay waxal de ma daal. waaw du dara. ak fi mu jaar ak gars yi. song yooyu mi song man kenn ma ko song. nga ne. song yooyu mi man kenn ma ko song. songu Dame Junior est-ce que attan nga ko seen waaye paquetage ku ko waxoon noonu ku ko àgg seen dose ñoom mais dina si génn dugg gëm dama ma jëlee avance ñëpp la ñu am mbërëntaan nga am ku nga am daa mën a bëri. am paquetage de mbër la. waaw man xam naa la ñëpp nangul nañ ko. waaw man xam naa lu nangu naa ko lu mën mais tamit xam naa lu waaw. mais Dame Junior moom daj dëkk la ko. ay paquet yooyu noonu man daanu ay paquet yi nii daw yoonu nii yooyu daanu. mais après combat bi. Sentel fan nga jëm. ginnaaw comme que nee nga Dame Junior te Dame Junior mi ngi si contrat. xanaa am nga yeneen adversaire yoo xam ne ciblé nga leen pour bëgg a bëri ak ñoom. foofu noonu su ma am Dame Junior Ibou Afia la après pour bëri. Ibou Afia. jeex na. gaynde ko fanaanoo mer la de. jeex na moom rek laay bëri. gaynde ko fanaanoo mer la de. bëgg naa Ibou Afia. bëgg naa ci defet la jóge de. bëgg naa. Ibou Afia est-ce que du diis ci yow Sentel. mosul 10. Ibou Afia diisul. non non. waaw am na sa yeneen morom yu fi nekk yu bokkul ak Ibou Afia. sama morom jeex nañ échange sama morom mooy naa jeexal ñoom. yow ak général bu Pikine. dëggoo xanaa dama communiqué si ñoom ñëpp kee laay bëri Ibou Afia. yow ak général bu Pikine làmb la. amul lu may leeral si ñoom ñëpp bëriwu ma see kenn. yow daa ko mobiliser bëriwu ma see kenn. loolu dinañ si ñëw si mobilisation bi yow ak Bébé Bismi làmb la. fils de Lirou mi ñàkk dem diggante am nga Mboro làmb la. yow ak Seck Ndaanaan tamit ba tey làmb la. bëriwu ma kooku. lan moo tax nga ne bëriwoo kooku. soxla maa bëri moom sax kooku. fils de Lirou nag. bëriwu ma moom dëggoo xanaa Ibou Afia laay bëri ji. Ibou Afia. waaw. man Ibou Afia mi nga xam te ni booy dañ koy moytu. en plus mu jugee ci defet doon gaynde ko fanaanoo mer nga ne. dama moytu góor. dama moytu góor. mais Sentel mobilisation bi. Sentel bu jugee booy jug topp ko lu waral loolu. waaw sant yàlla rek. waaw du lekk loo xam dama am da nga koy jël jox ko booy lii waaye cër bu mu leen jox la rek. waaw ñun ñoo ngi jëlee leen ko tamit am cofeel bu am dox suñu diggante maa ngi waaw loolu la. ñu mel nii si làmb après làmb noonu la ñu mel noonu la ñu dëkkee. waaw esprit géro la ñuy dundee. macha allah am na solo. booy. Mbayar ay Mbayar beeg code 3 loolu mooy la. Mbayar ak code 3 loolu ay slogan la rek. ay slogan. waaw. mais lan leeral ñu lan mooy ay Mbayar ay code 3. ay code 3 dama koy jëli gars yi dañuy dégg naan booy bi ay code 3 dama koy jëli luy loolu. waaye il faut tamit nga leeral ko ñu lay seetaan xam luy loolu. code 3 gars yi xam nañ ko classement ne ñoo koy xam. waaw ñun léegi ñu nekkul classement nag laa bëgg nga wax ko mu leer seen bopp quoi. da ngay ut taw dépôt rek xaar code 3. da ngay ut taw dépôt xaar code 3 rek. ak slogan yi ngay génn ci face à face. waaw sa face à face da ngay andi loo xam te ni après booy dañ koy challenge quoi da koy répété wala. non non ñun ci banlieue bi lañ dëkk fii lañ màggee fii lañ juddoo dañuy toog waxtaan suñu biir di diisoo waaw ñun maam loolu lépp fii maam fii lañ ko jàngee fii lañ ko xam ne waaw suñu kàllaama bopp la noonu dama moom lañ màggal bi ku xamul ay foog dañuy répété mais néew amuñu sa jot boobu noonu. gars yi nee nañ da ngeen di répété pour bu ngeen da ngeen di répété wax ñu jub pour bu ngeen pare booy mën koo challenge mu daw si TikTok la. kon man ñaata yoon laa mos a wax lii nii kon xanaa léegi man xanaa koy répété sa jour xanaa di nga xëy sa xel mi jeex di nga xëy doo amati loo wax. ah est-ce que booy duñ la dee di la jàppale tam. ah man moom moo dara man dama am staff ma am ñu may communiquer dina am soo demee li ngay communiquer léegi ngay communiquer su mel ne ñoom Sele waaw naa ma soo demee li ngay communiquer léegi ngay communiquer parce que ñoom tamit ñoom maam mbër am na nooy toll commencé mel maa warooti wax ma wax nga xam ne gars yi koy jël naan diw lu mu wax waru koo wax lii lu mu wax moo tax ma balaa may dem samay nawle dañ may woo samay xarit koo ma ne ma waxal lii bul wax lii bu tontu si lii bu tontu si lii waxal lii waxal lii waaw. macha allah sa digganteeg Fallou Ndiaye gis nañ sa dernière sortie yëpp moom moo koy tënk. lan la sa digganteeg Fallou Ndiaye. Fallou Ndiaye waaw loolu du dara lu dul maam
moom daa xam maam suñu valeur ñu xam valeur am rek waaw moom mu xam ñu maam moom mu xam maam ñun lu ñuy andi waaw moom xam nañu baax waaw maam ñun duñ caaxaanee làmb maam su ñëwee si làmb su nekkee si ñaati dañ koy jaay bisu làmb ja tamit amateur du ñëw doo kontaan doo mer waaw parce que lu làmb ji laaj dañ koy def ko mu si lépp sax macha allah am na solo Baye Ndiaye ku ne xam na ne sa nijaay la ngay bëre mu dagg bi ñëw fekke si làmb loolu ban yëg-yëg nga si am moom daggee bi waaw maa gën a am contentement waaw xam na maam échange li ne bis bi moom du bisu daam lay métti rek mais damaa war a bëre xeexee bëre ñoo jàpp daal waaw mu dagg bi ñëw loolu amul lum la dolli ci sa làmb dolli na ma tey parce que yokk na ma doom waaw gën na maa ñaax moom ne tey bis bi moom mooy loolu lu mënta xew rek ndam dafa war a ñëw kon kii mooy Baye Ndiaye yaakaar naa ne nekk nijaay ci Sentel yéen ñëpp xam ngeen ko mu doon daanaan tamit def fi jaloore ci làmb Baye Ndiaye nuyu naa waaw maa ngi lay ziar Diop maa ngi leen di ziar bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay di gërëm waa Lamsar gi yëpp xam nga di gërëm bloc 16 bi waaw su ma nee bloc 16 bi nag tënk na lépp voilà parce que jamono ji mun naa ne amatul Caaroy amatul Lamsar ñun bloc 16 bi la ñuy wax ndax bloc 16 bi la ñuy représenté di ñaanal mbëru bloc 16 bi yëpp yàlla defal leen jàmm Liss Ndiago waaw Siteu Talibé Bamba ak képp ki nga xamante ne tey ji yaa ngi yeewoo si bloc 16 bi Caaroy xam nga Caaroy géej ñëpp ñoo ngi bëggee ñëpp di leen ñaanal ndam si barke Seydina xam si combat yu ñu am voilà ñu amul combat nag xam nga yàlla dafa leen combat yàlla dafa leen si ndam si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam macha allah ñu gis booy bi di bëri Sentel nga dagg bi ñëw combat bi la wala carrière booy bi moo la toll non mais xam nga booy bi ñun carrière lañ ko tracé wuñ ko benn combat rek dañuy ñaan yàlla xam nga saa yu bëri rek xam nga suñu jot maye rek wala combat bi laaj ko rek voilà ñu ñëw combat bi nag dafa bokkoon ci combat bi nga xam ne dafa laajoon ñu ñëw parce que combat bi moo nekkoon combat de déclenchement am parce que lamb tamit quoi qu'on puisse dire mënoo jeexal say morom xam nga combat bi nekk combat bu ñoroon combat bu am coow combat bu mu war a ñëw confirmer parce que tamit gox bi dañ ko soxla gox bi dañuy xaar ñu war a indi ma 6 points yu ñu waroon dem bëri xam mun naa ne sax 9 points la waaw ndax mengu mbooloo la woon ak Batika 2 ak moom kon nag yàlla def na ne 9 points yu ñu jëli woon am nañ ko waaw mais combat bi dafa nekkoon combat spécial parce que combat bu ko waroon a déclencher la yàlla def na ko gagné nañ ko avec la manière xam nga ñëpp gis nañ mbooloo bu mu indi démb te ñëpp xam nañ ne lamb mooy lamb mbooloo rek moo la mën a jëmale ci kaw ci kanam te waaw te ñoo ngi gis xam nga yokkute ci bépp côté saa yu bëri saa yu ñëw lamb rek xam nga indi benn mbooloo mi nga xamante ne tey jii loolu la amateur di xaar ci moom loolu la promoteur bi nga xamante ne tey jii moo ko fay xaalisam xam nga di xaar ci moom kon mission boobu noonu accompli nañ ko yàlla defal ko ci ndam kon ñoo ngi doolee sant yàlla rek xam nga di waajalaat saison déwén mën naa ne saison am tëj na mais instant bi nii mën naa ne dès demain mu commencé at entraînement am waaw su combat Siteu bi jeexee le lendemain wala 2 jours après combat Siteu mu voyage yi préparé combat am yii di ñëw te xam na ne ma dara dootoom yomb xam nga combat yi nekk suñ kanam nekk na combat yi nga xamante ne combat yu tar la voilà kon instant bi nag na waajalaat déwén incha allah ñëw ak doole rek voilà. macha allah am na solo moom nag am na ay adversaires yu mu fi tudd. waaw mais adversaires yooyu man moom ñemewuma leen ci moom ndax moom. ñi muy yor dañoo diis loolu moo ma jaaxal. waaw mais yow mi nga xam te ni yaa ko yor yaa koy encadré. du ñàkk ne am na ay adversaires yoo gis ne war naa mën a bëri ak. waaw ñun moom damaa professionnel ndax mën naa ne lépp ci man lay jaar. xam nga man maay validé waxtaan seeg encadrement bi waxtaan seeg père Max Mbargane mi nga xamante ne tey jii mooy suñu xam nga mën naa ne mooy entraîneur mën naa ne tamit xam nga moom mooy dirigeant bi waxtaan seeg waa écurie Lamsar mais jamono jii ñun suñu 16 ñoo ngi ko teg biir géejawaay toog di xaar voilà suñu 16 ñoo ngi ko teg biir géejawaay toog di xaar. waaw mais loolu mooy combat xam nga tôt ou tard dañuy bëree parce que Dame Junior dafa daan grand frère am muy Yile Baba xam nga te Yile Baba gaynam la grandam la léppam la kon tey mënoo daan Yile Baba retourné dem di toogee noonu ñun ku ñu dóor dañuy aar yat bi man maa ko wax man nga xam ne lépp ci man lay jaar. suñu siège ñoo ngi ko teg biir géejawaay ñun ak waa géejawaay bëgguñu dara sedd waaw ñun ak waa géejawaay dañoo bëgg mu doon derby comme ni ñu doonee comme ni nekkee woon derby ñun ak waa écurie Falaye Baldé dañoo bëgg mu nekkaat derby waaw di ñaanal nag Siteu Talibé Bamba yàlla may ko ndam ci kaw Balla Gaye mu jàpp ko duma ko daan ko si barke Seydina Mohamed voilà. jërëjëf Baye Ndiaye kontaan nañu. jaajëf di leen bëggee bu baax a baax di sant nag booy yi amuñu seen fay ñoo leen di sant bu baax a baax di leen gërëm
di leen wax ne xam nga lépp lu ñuy def gis nañ ko xam nga buñ jàpp ne gisuñu ko de ñoo ngi koy gis bu baax a baax lépp lu ñuy def ñoo ngi koy gis waaye di leen ñaanal jàmm di leen ñaanal tawfeex si barke Seydina Muhammad kontaan nañ ci ñoom kontaan nañ ci yow it waaw yow kontaan nañ ci yow waaye gis nañ taxawaay bi ñun deret Bawol mooy daw suñu yaram deret Bawol mooy daw suñu te il est temps nag Bawol jël lu moom ci làmb mooy lan mooy Bawol dafa war a ab roi des arènes Bawol il est temps Bawol récupérer waat làmb ji ci loxoom te mën nañ ko am nañ ko mbër yaa ngi fi kon nañ xam nga nañ ànd bokk ndey bokk baay di xàccandoo di dóorandoo di leen jaajëfal bu baax a baax jaajëf. macha allah Baye Ndiaye la nekk nijaay ci Sen Television mu tàgg bi jóge extérieur ñëw ndax combat bi mu doon lu ko jaral mbër ñoo ngi kontaan ci yow kàddu gu mujj gi lan lay doon. waaw maa ngi sant yéen ñëpp di sant Lamsar bépp sant Bolok Sebi sant waa Ginnaaraay sant ay capitaine Jabaate sant indien bu baax gis naa suñu sonné si laamu def nañ seen xaalis ak lépp maa ngi sant bu baax di sant ñëpp waaw sant waa Ginnaaraay tam bu baax tamit sant waa Kër Mbaye Fall waa Kër Massar waa Yoff maam képp kuy bëggee Sen Television rek am waa Cambérène waa Parcelles baaxuma kenn fépp fu mbayaar ne doon bëggee Sen Television rek Sen Television ay waa Yëmbali tam ñoom Jaañ waaw ay kon mooy noonu ñooy kontaanaat ci yéen bu baax yéen ñi ñu doon seetaan ci naataange làmb ji di leen jaajëfal ci bëgg ci yéen di leen jox dig daje ba beneen yoon ak beneen mbër jaa ngeen jëf